grand combat diggante Tapha Tine Ongué Ndiaye combat sok combat ne revanche o wala ndiki an ma yu nam combat ne retu maga Ajuf xana leer xayep waaw diggante Tapha Tine Ongué Ndiaye com waaw ase gulwaat ɗiko koy com waaw mbir bugaan xaƴa njob ne maya dafu dey waaw mbir bugaan xaƴa njombe waaw combat nek waage yob de yare sarogo yàlla combat sok combat sok waaw Bougane Ndiaye da ngay jël avertissement Bougane Ndiaye dugg na ci biir gerte yi da ngay jël avertissement Tapha Tine Ongué Ndiaye Tapha Tine jël na benn avertissement dugg na ci biir gerte yi waa arbitre baa ngi sifflé waat waaw arbitre baa ngay sifflé waat non ngeno arbitre fa bata sifflé deuxième round diggante Tapha Tine Ongué Ndiaye Tapha Tine à gauche Ongué Ndiaye jël na ko war na ko Ongué Ndiaye war na Tapha Tine loolu penalty lamb la Ongué Ndiaye daan na Tapha Tine Ongué Ndiaye daan na ko vite fait bien fait Ongué Ndiaye nee na daan na ko 2-0 non Tapha Tine di courage Tapha Tine di courage